asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa adduna. wallaay naa si yaakaar naa ne ku ne liggéey bala ngeen a liggéey. ne wér gi yaram bala ngeen a jaamu yàlla. ne wér gi yaram moo tax nag waa couverture maladie universelle. dañ dugal ci seen loxo ba mu jeex tàkk. wallaay laa ilaaha illallaah lii nag li ko waral mooy. Plan Sésame. waaw ci couverture maladie universelle la nekk couverture maladie universelle fa la nekk. waaye naa ne boo nee Plan Sésame. da nga ciy boole li nga xam ne mooy césarienne. césarienne bi waaw de 0 à 5 ans. kenn du ñëw. kenn du ñëw xam nga césarienne baax nga war a am doom. waaw tey nga dem rek hôpital ñu faj la ubbi sa biir bi génn sa doom ndax doo ci sonn. te dara du la ci fekk. te li nga ci xamul gàcce nga la maa. li nga ci xamul. mooy yomb gi mu yomb. man loolu ma ci gën a intéressé yomb gi mu yomb. jali feebar boobu nga xam ne dama amee doole. feebar boobu mu méttee. waaw lu toog sa dara yëpp sutti. jëlaat la beneen traite. xam nga loolu doon lu yomb. couverture nag maladie universelle. teg ci seen loxo jàpp. bu baax a baax a baax am solo ba léegi da nga koy def te doo ci sonn yenn coono. la ca gën a neex. mooy bi nga xam ne mutuelle de santé ko. mutuelle de santé ko. faju man daanaka sax doo fay dara. daanaka boog jaaraama couverture maladie universelle kontaan nañ ci yéen. yal na leen yàlla doole jàmm.